amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dem root fan la fay root ñëw xëyaat tëj këram bàyyi ay doomam bàyyi seen dëkk bàyyi seen réew dal di jàll ndox mi ñëw Gàmbi fekk ñu foofu noonu defar ñu bañ baax mu ne ñu dem leen liggéeyal seen baay ak seen yaay soxla ma ci yéen dara lu dul ngeen baax loolu laa bëgg liggéeyal leen yàlla kon loolu la def ci ñun bañ yëg moo waral tey ñu takkaat ñu laxasaay dal di ñëwaat fii ne dañuy sant Seydina Cheikh Keba Kébé may faral di wax ne bu doon man laa yaskuru naa laa yaskuru laa du ñu sant Seydina Cheikh Keba Kébé parce que xam nañ ne suñu cër la yoroon ñu ñëw jël ci ko ci moom waaye buñ ko santut duñ gore kon sant gi lii rek moo ko waral pour ñu sant ko lii kese moo tax suñu sant gi ñuy sant yàlla ñu koy jaaree ci jëmmam mu nekk benn baat boo xam ne yàlla da wax ne wa maa arsalnaaka min qabli min rasulin ilaa yuha annahu laa ilaha illa allah dafa wax ne lu ko tàmbalee ci aadama ba ci yonent yàlla Muhammad maa ngi leen joxoon benn baat ku ci yokku yaa ko yokku ku ci wàññi yaa ko wàññi ñu ne ko lan mooy baat bi mu ne mooy laa ilaha illa allah kon baat boobu noonu nga xam ne moom lañ ko joxoon mu indi ko ci jaamu yàlla yi nga xam ne moom la yàlla joxee ñu tasaare ko ci jaamu yàlla yi moom lay nekk di donnante ko defee ci aadama ba tey delluwaatut waaye sees la boo xam ne ku ci toog nekk borom jamono muy sees boobu noonu nag moo nekk di dox ba ak ci daaru Kër Maru Xaraja muy Seydina Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mu baax mi daal di ko jotal Seydina Cheikh Keba Kébé Seydina Cheikh Keba Kébé jotal du kon baat boobu noonu nag dafa am ay wax yoo xam ne góor yàlla wax nañ ko ci am wax yu ci yàlla wax am wax yu ci yonent bi wax waaye wax yëpp lu muy tegtale dëgg la nekk di tegtale wax yi lu muy tegtale njub la yàlla di tegtale foofu noonu kon baat bi njub lay ëmb baat bi baax la ëmb léegi baat boobu noonu nag kenn ku nekk mooy tax may faral di wax ne bu ñu demee ci yahudi nasaraani chrétien yi jullit yi ñëpp benn baat bii nii moom la yoroon doon ko liggéey waaye benn njub gii moom lañ nekk di wër ba kenn ku nekk jàpp na fi nga nekk foofu la kon benn baat boobu noonu la muy lan muy laa ilaha illallah yahud bi moom lañ ko joxoon seen yonent bi nasaraan bi moom lañ joxoon seen yonent bi waaye réer gi ñu dal tey ñun jullit yi ba ñuy ŋaañante moo daloon yahud yi ak nasaraan yi ba yàlla ne xaalati nasaraan ya laysa fi nasro fi yahud yi ala shay'in xaala fi yahud yi laysa fi nasaraan yi ala shay'in yahud yi duñ nee nañ nasaraan duñ dara ya nasaraan yi ne yahud yi duñ dara yàlla ne qul aatu burhaanakum in kuntum saadiqiina ana lan moo dëggal ne yow yahud bi doo dara ana nasaraan bi lu dëggal ne yahud bi du dara ana yahud bi lu dëggal ne nasaraan bi du dara tey loolu tey moo gën a waat àdduna ñëw duggaat ci biir jaam yàlla yi ci biir julliti yàlla yi kenn ku nekk wan sa morom ne doo dara murid bi ne tijaan bi du dara tijaan bi ne murid bi du dara xaarit bi ne laay bi du dara kenn ku nekk taxaw ne sa morom du dara ñu ne leen ñuy laajte kon ana kan moo doon dara léegi dara gi nag benn affaire la nag mooy kalimatu laa ilaha illallah ak suru bi nekk ci biiram nga xam ne mooy baaxal lépp lu baax kon buñ doon ñëw benn laa ilaha illallah la indiwoon ci kër Seydina Cheikh Keba Kébé doon ko tudd ni nga xam ne jaami yàlla yi ñu ngi koy tudd waaye liñ ci rawee gars yi bokkul ak tudd gi ñu ko doon tudd ñu ñëw fekk Seydina Cheikh Keba Kébé mu jox ñu beneen laa ilaha illallah ñu koy tudd di ko tudd ba mu xëy benn bis ne teg leen baat bii nii ngeen ñëw ma war leen jëmm ji ngeen dem jëriñoo ko kon daat boobu lañ jot bu doon gerte ñu ne mooy kemb bi kon boobu lañ jot dal di ko jël di ko jëfandikoo nag te baat bi kese suñ ko xoolee maanaam yàlla ba alxuraan jeex bu ñu génnoon tere yeeg nangam yeeg naka lañ ko waxee ndigle yi ak uppaate yi ak bégalaate yi yëpp buñ ko teggi woon ba mu jeex teg benn lan mooy def ci alxuraan benn baat moo ci def mooy laa ilaha illallah
yàlla ne afdal yàlla daal di wax ne man qaala laa ilaha illallah mukhlisan fi qalbi daxala janna daal di yonent bi ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah daal di wax ne yaa ahlul kitaabi taxlawu ila kalimatillahi sawaun baynana wa baynakum an laa nahmudu illa allah yéen ñi nga yonent bi ne li gën ci man lii may wax afdalu ma qultu li gën ci sama waxi man yonent yàlla Muhammad anna man wa nabiyu ak gaa yi nga xam ne yónni woon nañ leen min qabli ci ñu jiitu woon ñu ne ko lan la mu ne mooy baatam laa ilaha illallah dal ñoo yaa ahlul kitaabi taxlawu ila kalimatillah teg leen téere bi te ngeen ñëw ci kàddu yàlla gi dégg nga nag yaa ahlul kitaabi googu ñuy wax ba tey mu ngi ci biir julliti ahlul kitaab googu ñu doon wax démb ba tey mu ngi ci biir julli gi ñoom la Cheikh Moussa ñoo ne la taxlawu ila kalimatillah daal di leen ne sawaun baynana wa baynakum man de moomuma laa ilaha illallah man de tanelu ma leen si moo tax ñu ne Cheikh Moussa daf daan wax ne luñ leen waxee lépp luñ leen tere na ngeen ko bàyyi waxe bàyyi leen Cheikh Moussa bàyyi leen ko waaye suñu leen waxee bàyyi leen laa ilaha illallah bañ leen ñu ko gore nee na bu ñu leen waxee bàyyi leen Cheikh Moussa bàyyi leen ma man Cheikh Moussa waaye suñu leen waxee bàyyi leen laa ilaha illallah lànk leen bañ leen ndax laa ilaha illallah ci la pouvoir bi nekk daal ne tanewu ma leen si te yéen tanewu leen ma si ñun ñoo ci bokk yem ñu ne li muy jël mu ne allah nahmudulillah ngir buñ jaamu keneen ku dul yàlla kon yàlla moomu nag moo santaane jaamu bi moo ñu bind ñu nekkoon liir mu xëy def ñu nekk ponkal te dina xëy maanaam def ñu nekk ndiw nit ki waroon a jàngat boppam ci bés bi nga xam ne liir bi gane na àdduna dañ koy sant ba mu set ñu laxas ko teg da ko tëral ñu toog juróom-ñaari fan sangaat ko ba mu baax laxasaat ko indiwaat ko mbooloo ñëw dajee ñu génne birnde daal di birndeel nit ñi te liir bi du ci lekk am na bis bu mu lay tegtala ñu daal di noddu daal di liqaam te duñ kabaar léegi nag nañu xool ndax nit ki am na jot diggante liqaam ak julli ñu xool ndax maanaam dara xañ na fa diggante fu ñu noddee fu ñu liqaamee est-ce que mun nañu teg maanaam ne imaam de xaaral ma ñëw man lijjanti li te ñëw ñu kabar julli déedéet diggante boobu kon nit ki amu temps nit ki kon amu temps léegi nag comme def nañ loolu ñu dal di def loolu yëpp maanaam dal di maanaam laxas liir bi teg maanaam noddu nañ li fi ne maanaam rey gàtt bégalee ko nit ñi maanaam tiraange yi yëpp ñu ne pour liir bi la te liir bi du naan ci boisson yi liir bi du lekk ci ceeb yi liir bi du lekk ci maanaam ci panket yi ñu ko defaral lii yëpp liir bi ñu ne moo tax ñu indi ko te moom du ci lekk am na beneen bis bu diroon mooy bis bi wàccee liggéey maanaam ñu defaat yeneen biir na yoo xam ne maanaam ñëpp daal di taxaw foofu nag yonent yàlla moom lu mu wax mu ne nit ki ñetti mbir rek lay desal mbokk yi jëf ji ak alalam mu ne du yàgg balaa ñuy sori rek alal ji daal di dëpp balaa ñuy génn kër gi alal ne man de du ma génn ci kër gi bu ñu demee ba ci penc mi mbokk yi daal di ko teg bu ñu wooyee sëriñ bi nga xam ne moo doon wax ne sama taalibe la day daal di ñëw ne sama taali ñu ne ko yow lan ne ko sa daal mu ñëw ne ko yàlla sa jàmbaa ngi diw moo doon baayam mu ñëw ne di yàlla sa jàmbaa ngi diw moo doon nijaayam mu ñëw ne yàlla sa jàmbaa ngi kenn ku nekk maanaam daw na responsable bi nga xam ne moom la jëloon ci waa ji ngir bëgg koo jëriñoo daal di wax loo ko wax mu ne ñëpp daal di wax ne yàlla sa jàmbaa ngi ñu daal ñëpp daal dana teg daw di allier daal di taxaw sa gannaaw ngir lan xam nañ ne bés bii nii bu doon sëriñ bu la doon dig aljana xam nañ ne échec na parce que xamul fa aljana nekk moo tax may faral di wax ne sëriñ bi lu mu rëy rëy maxaama balaa ngay xam ne dogal maanaam fa la yàlla xaar ñëpp maanaam kenn ku ne boo mébétee boo góorgóorloo boo yëngatoo fa ngay àgg ci dogal da ngay taxaw ne yàcc taxaw comme ni nga xam ne noonu la nii doon xaare yàlla buy ruujee ba pare ak sëriñ boo mën a dox ak yonent boo mën a dox ak xutb boo mën a dox ak waliyu boo mën a dox bu ñu àggee foofu noonu da ngay toog xaar kan mooy dogal yàlla kese moo yor dogal bi ci boobaa kon yàlla moomu noonu nag moo ñu fi indoon ñu nekk liir yu ndaw mu xëy dem ñu nekk ponkal di dox ci mbedd yi
yàlla moomu nag moo ñu sant liggéey te dig ñu fay moo tax toujours may faral di wax ne Cheikh Kéba amut fay Serigne Touba amut fay Cheikh Moussa amut fay yonent yàlla Muhammad amut fay kenn moo am fay mooy yàlla borom jaam ni ñaa ngee tappale takk jabar ni ñaa ngee tappale samp kër ni ñaa ngee tappale am doom ni ñaa ngee tappale am xaalis ni ñaa ngee tappale am oto bu rafet waaye kenn man sa gis koo xam ne dafa tappale ba am ngërmande yàlla ngërmande yàlla dañ koy jaayante ngërmande yàlla dañ koy uti ngërmande nan lañ koy utee yàlla dal di wala bu ngeen ko xamut nu ngeen di utee ngërmande yàlla ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila dal doo ittaqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun yàlla sampu boppam sampaat beneen candidat ci borom toog ci chaise am teg escalier ne ku ci bëgg a jaar ku bëgg a ñëw fii ngay jaar wasila boobu nag buñ ko waxee ñi jàng téere ñëpp dañ naan téere bi mooy wasila ma ne duhut ko alxuraan kayit bii ni du wasila dañuy comprendre li yàlla wax ak li jëf wax am na doole dëgg-dëgg xam nañ ne wax am na doole wax nag nu muy rafet baax ñu ngi lay xaar ci jëf moo ëpp doole wax léegi nag nañ la ñuy jël waxi yàlla dëggal ko bëgg a neenal jëfi yàlla yàlla lim jëf moo ëpp doole moo tax Cheikh Rafal daan wax ne dëkk boo séen jëfa lay gindi jëf ko boo séen jëf ngay njëkk a séen kon pour ñu fayeeku faaw ñu def li nga xam ne loolu la yàlla wax ñu laaj ko kon fan la ñuy jaar bi mu ne ittaqullah wabtaqu ilayhi alwasila wasila boobu noonu nag maa ngay wax ne mooy échelle boo xam ne dañ ko wér ci mango gi pour bugg a ittewoo dara ci kaw mango jaaral ci seel gi et ci kaw mango aji ci lekk na jërëjëf seel gi ma jaar moo dox suñu diggante ak seen naasee kawaake bi ndax su fekkee ne loolu mënut a am ndax yàlla jaamu yàlla jëpp santaane dafa am condition yu mu ci teg mooy lan bi mu ne taxrifooni qabla an taxbudooni fa in lam yaxrifooni fa kayfa taxbudooni ñenn ci jàngkat yi dañuy wax ne hadis boobu wérul ma ne pourtant wér na ne parce que daf leen arrangé wul moo tax arrangé wu leen may wax ne hadisul qudsi moo gën a wér alquran parce que xam nga lu tax alquran dafa am intermédiaire te hadisul qudsi amu ko liñ leen nettali ak li ma jàkkaarloo yow wax la ko ban moo gën a wér hadisul qudsi yàlla moo toog ak yonent yi yàlla Muhammad wax mu dégg alquran dañuy jox Jibril mu jox Muhammad kon kay bii moo gën a wér ndax Jibril mën naa am mu fàtte ci moo tax biñ ko laajee yonent bi ba alquran bu daan wàcc ci yoon nan la daan wàccee gars yi nag ci langage arabe la déedéet daf ne que sant la ci jaras daf daan ñëw comme sound noonu la daan ñëwee moom de ki ñu wax ne ci langage am la wàcc moom seedewul ne ci langage am la wàcc daan ne daf daan ñëw comme benn musique comme benn alam waaye pourtant li mu wax moo dëgg léegi alxuraan boobu noonu nag maanaam moom la ñuy defaree alxuraan boobu noonu moom la yàlla jullit ne alif laam mim salikal kitaabu daal di laa rayba fii hudan lil muttaqin parce que alif laam mim ñetti xaraf la te téere bi yàlla joxoñ ñetti xaraf téere boobu la laa rayba amul sikk sàkk ne hudan jub rek moo ca nekk xam nga code mémoire bi boo demee ba ci déglu lu la naqari yaa ko ci dugal wala keneen dugal ko ci waaye bi muy nekk code mémoire bu ni ees maanaam la ca nekk maanaam boo ci defu dara doo ci déglu dara kon la ca nekk noonu yaa ko ci dugal déglu ko mu naqadi la code mémoire bi kon bu ñëwee boo ci bëgg a déglu maanaam da nga ciy def li nga xam ne méngoo na ak sa bëgg-bëgg ngir soo ko dégloo mu nga mën a kontaan nga mën a bég
kon téere boobu noonu ñetti xaraf kese la Cheikh Keba daan ko tegtale ne xoolal ci xottu oto bi moteuru oto bi ak chauffeuru oto bi daan ñu laaj ne ndax chauffeur dañ koy sas versement ndax moteuru oto maanaam ku jënd oto ñëw ne moteur bi yow laa sas versement bi dawal boo ñëwee nga versement boo ma versewoon ma dàq la kenn du ko wax moteur chauffeur rek la ñuy sas versement chauffeur boobu noonu nag moom la Cheikh Keba demoon Serigne Touba naka la Cheikh Moussa tijji boto mi xamal ko alamu yàlla bi muy dox ci alam bi di ko fekk fu ko neex dal di ko jël di ko monté ci biir nit ñi moo tax may wax ne kooku dëkku chauffeur boobu dëkku ci biir jëmm yi déedéet doo mos a dégg oto bu taxaw ñu ne chauffeur bi ci biir oto bi la dëkk déedéet day liggéey wàcc rek dem ñibbi comme nag chauffeur bi dëkkul ci biir oto bi kon nag maanaam nit moomu noonu nekk ci biir jëmm ji nit moom mënta dëkk ci biir jëmm xaju si dëgg waay waaw daf ciy xëy nag di wàcc léegi nit moomu noonu nag soo gisee Cheikh Moussa fu mu dumaa jamono foofu la leen duma parce que ñu bëri bu ñëwee ci ruuhu lañ taxaw léegi nag da nga dem pour da nga dem ne man de président moom laa bëgg su ma demee ma advice ko ma digal ko ma dal di ko conseil nga dem fekkuloo fa président nga fekk fa garde corps yi dal di jël la nga waroon a wax yëpp nga wax ko gaay ko dem ñibbi ñu ne waa demal garaaw ñun danañ ko toppatoo ba mu baax da ngay toog boo ñëwee bu président bi ñëwee bu ko neex mu dajji wax ji yëpp sànni ko fële. moo tax Cheikh Moussa képp koo xam ne waxuma koo xam ne ni lim sol ci yow lim def ci yow dugg ci yow la waaye képp kum defar doo yàquwaat képp ku Cheikh Moussa defar doo yàquwaat ndax moo na suma dara du yàqu te waxu nitu yàlla dara du ci asaar nu mu ko waxee noonu la doonee dëkk daraam du yàqu parce que alalu Cheikh Moussa alalu yàlla la kon pour ñu jëriñ ci alxuraan rek faaw ñu teg téere xottu téere bii nii waaye leetar la boo xam ne dafa am lu ñu tegtal pour ñu jëriñu nañ daw dem seeti ki bindi leetar bi ngir ne mu mën ñoo wax li nga xam ne loolu mooy bëgg-bëggam ndax baraatun minallah lañ wax leetar la bu jógee ci yàlla wàcc ci jaam yàlla ñu ne yàlla luy nag mu ne nag daraballahu masalan dama leen di léebal Cheikh waa daal di wax ne buñ leen ne bukkee lëg ñoo àndoon nga yaakaar ne bukki mu ci àll ak lëkk mu ci àll bi ñoo ànd di dox soxla da ngaa manqué déedéet bukki mu ci kër gi la ak lëkk mu ci kër gi danaa wax mu ne waa ji ponkal am doole amul xel mën ta jëfandikoo xelam benn waay bu néew doole te am xel moo koy jëfandikoo léegi nag boo demee nag ci sëriñ boo xam ne dafa xam yàlla xam fi yàlla nekk su ko defee kooku noonu moo lay teg ci yoon dal di la tarbiya xamal la leeru laa ilaha illallah googu noonu su ko defee kon téere boobu noonu moom ngay mokkal moo tax yàlla na bi nga koy jàngale téere daf ne saalikal kitaab saalika naka boobu téere laaray bi amul sikk sàkk ne hudan jub rek moo ci nekk kon nag boo demee ba mu yàgg nga gis ci njubadi yaa ko ci dugal lii moo tax alquran noonu wa yusakkiihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma yow lañ ne na nga yaru ci kanam xale bi gars yi na ñu ne yow lañ wax ne na nga yar xale bi déedéet parce que yow école nga boo xam ne dafa war a am ñu jàngee ci yow léegi nga ñëw taxaw yàlla xëy dénk la benn waay nga mu wàcce ko ci sa ron mu leer na ne kii jógewul France jógewul Amérique jógewul Italie fan la jógee ci yàlla borom jaam ku ne liir bi fu mu jógee rek mu ne ci yàlla gannaaw nag liir bi ci yàlla la jógee xam nga ne jógewul foofu noonu yëpp yàlla daal xëy di la ko jox daal di la ko dénk daal di la ko sàmmloo nan nga koy sàmmee waaye nan ngay lijjantee xale ba teg ko ci kaw yoon mooy ne yow yaa war a fexe nga tegee ci njub moo tax bi ko yonent yàlla Muhammad déggee mu dégg wax ji lan ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati kenn ku nekkoon nag sàmm nga san ngay sàmmal sa dégg sàmmal sa wax sàmmal sa dox sàmmal sa ngëb sàmmal sa lépp loo xam ne nii maanaam yàlla cër la boo xam ne yàlla dénk na la ko te ngir lan mu ngi mel ne gouvernement boo xam ne dafa ñëwoon lebal la jiwu woowu noonu nag pour nga moom ko da ngay fexe fay baru
bu dee matériel lay tam buñ la joxoon ba da ngay fexe fay bor bi pour nga mën a jël matériel bi moom sinon mën nañu ñëw jël ko kon matériel yi ñu jox nii yëpp yàlla may ñu ko daf ñu ko jox ngir ne matériel bii nii dañ ko war a jëfandikoo ci naka comme dañ ne na ngeen sàmm na ngeen ku nekk sàmm nga sa doom sàmm nga ci njaboot ñi ne njabooti jigéen ñi njabooti góor ñi njabooti taalibe ji njaboot nag ma ne loolu lépp njaboot la waaye nag njaboot googu noonu bu ñu nekkee téeméer te ñun nii tey Seydina Cheikh Ibrahima Kébé bu ñu bëggoon a topp dañuy sàmm kenn ku ne fu mu jëm waaye moom bu ñu ñëwee njub gu ñuy xool ci moom mu tegtalu ci moom maanaam njub googu noonu moom lay roose ci ñun ngir ne kenn ku ne boo àggee njub googu noonu moom ngay tëbbuwaat ci moom ngir ne boo demee yow itam nga jub léegi njub googu noonu nag moo tax yàlla kon wayu sakir yow yaa jub ci kanam xale bi bul fen ci kanam xale bi bul wax naka ci noonu ci kanam xale bi su loolu demee ba jeex ñu ne su amee juróom-ñaari at yu allimumul kitaabu jàngal ko téere bi yàlla bi léegi nga dem jàngal ko ñu ne diggante Baqara ba Naas diggante nag ba nit nga ñu jàngal ko mu ñëw lépp lu tudd maanaam boo ko ne ana jëmm ji mu dëpp téere bi dem wan la jëmm ji léegi nag lu tax nga tudd allahu ci biir téere bi ñu ne Allah ana allahu ngay cëppali bant jógal uti ko ak koo mën a dox doomi ku la mën a koo mën a dox ku la mën a jur foo mën a dëkk noo mën a sant noo mën a toll boo demul uti leer googu noonu uti xam-xam boobu noonu dem ñu wan la yàlla ba nga gis ko booy day tàbbi sawar kon képp koo xam ne nanguloo xam baatu laa ilaha illallah boobu noonu xam secret bi booy dee di nga tàbbi safara parce que lu tax moo ne xam-xam bi mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jubbanti nit teg ko ci yoonu siraatal mustaqima bi nga xam ne mooy benn yoon boo xam ne moo jëm ci yàlla gars yi tuddee ko yoon yu bëri may neen bëri wut benn la rek mooy siraatal mustaqima ñëpp foofu la ku bëgg a dem ci yàlla ci moom ngay jaar boo fa jaarut doo dem léegi nag li yàlla doon wax ne nag wa anna ila rabbikal muntaha yàlla mooy jeexuwaay bi waaye nag kuy tax jëm ci yàlla fekk ab go war a taxaw loolu moo tax kon bi ñu takkee laxasaay ñëw benn baat la ñu jox mooy laa ilaha illallah kay tijji ñi ñun ba jël baat bu noonu di ko liggéeyee ba xëy am beneen mbir moo xam ne yàlla dénkaan nañ ñu ko ci ngir ne mooy lan tey bu ñu xoolee tey bi nga demee ci sëriñ bi mu gindi la bi ngay dem di gindeeku ji pour yow nga mucc kese la moo tax sëriñ bi daan faral di wax ne kuy jëggi ngir sa biiru bopp bi la jarul yóbbuwaale saako lii moo tax kon moom bi mu ñëwee nag daal ne baat bii nii bu ma la ko joxee tijjile si ba pare boo ci bëggee leneen pour nga defaru di defaree mu ne fexeel nga futteeku liggéey waxul liggéeyal man see kebaale day liggéeyal yàlla ndax yàlla moo yor bunt bi moo koy tijj tijjil naa la bunt bi beneen ba ca wàllaa boobu yàlla moo koy tijj moo tax Sëriñ Tuubaa daal di waxoon ne arkaana bayta jami'an arbaatun biha yuhassasu bunyaanul wilaayaati daal di wax ne sumtun wujjoon tawilun ba'da suhurun wa huslatun han siyooqi bil isaaraat ne ponk yi ponk néegu wilaaya mu ne ñeenti maqaama la ñeenti mbir la ñeenti piile la ñeenti jël lañ ko sampal ñu ne ko ban la mu ne sumtun wujjoon daal ne tawilun ba'da suhurun wa huslatun teg ci ne wa han siyooqi bil isaaraat sumtun gars yi ñëpp ne ñoo am na ñuy roy Sëriñ Tuubaa ba tey pour ñu wax kàddu gu nit dégg sa problème la ngir ne dañuy roy loolu noonu neexul nga noppi dane noppi ci wax joo xam ne du jëriñ dara mu ne wujjoowul nga xiif ñenn ñi nangu ñu lekk ba suuf ñi ngi amee seen jëmmu yàq déedéet xiif xam nga man su ma neen maam Cheikh maa ngi la xiifal goo xam ne fu ñu dajee bu ma dajee maam Cheikh du ma ko lekk déedéet xiif lépp lu nit itteewoo rek ak xiif la ci moom
léegi nag xiif gi yàlla Sëñ Tuubaa jëmalewut ko doon fen pour nga ngay gën a bëgg yàlla temps mu nekk ngay gën a bëgg yàlla parce que mooy sa balancement mooy tax doo mun a dagg mu ne kon nag bu joon na dana tawilu na yàgg bul ko utal dayo na yàgg gannaaw loolu mu ne nag suur na daal poog mooy nekk nit koo xam ne bu ñëpp maanaam tëddee nga dal di fëgg seen lal yi daal di jël seen ngegenaay te di nelaw bay xaran ba ñenn ñi nelaw ba wéq jant maanaam mu ne kooku jol di jog lal basa toog ci deram jublu yàlla te bu xëyee àndaat ak nit ñi ci waari kenn xamu ci nu mu fanaan mu ne beneen bi mooy ne ngay fexe di wéet pour nga mën a fikru ci yàlla léegi nag lii yëpp su fekkee ne mënut a fekk amut mu daal di wax ne nag wala su paree nga audit nag xan si yooxe bil isaaraate bu seex boo xam ne da lay tegtal yàlla da lay junj yàlla da lay fexe pour jokkale la ci yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa bu mu ñëwee dañ ne benn yóbbal laa leen dañ ne wasaadun huwa tuqa mina silla am wa wudduwu la si yen fii najaasaate indil naa leen yóbbal ñu ne ko ana yóbbal bi mu ne tuqa ha mooy ragal yàlla ñu ne ko lan loolu rek la mu ne déedéet bokk na ci yóbbal bi silla ngànnaay loo xam ne boo ngànnaay li ñu ne ko li ngànnaay mu ne wuddoowu njàpp la loo xam ne boo ko jàppee yéen si da ngay jeexal najaasaati sobe mu ne bokk na mina bokk na ci nag siraaju lamp la boo xam ne bi sikkiri mu ci leeru laa ilaha muy leer la boo xam ne mu ci biir laa ilaha illallah waaye kon laa ilaha illallah mooy lépp bu yàlla ne aqimu salaata li sikkiri la si teg taxawalal julli ngir laa ilaha illallah dañ doon ne inna salaata na ko julli tan xaa dina fekk xanil fax saa lu ñaaw wala mun këri ak lépp loo xam ne dañ koy sib waaw léegi julli moo fekk lu ñaaw ak luñ sib nañu wax suñu diggante yàlla julli di pourtant yu ñaaw yi ñoo ko fay def yuñ sib yi ñoo ko fay def da nga gis ñaan ñu génn ci jumaa ji léegi balaa ñoo àgg fële taxaw ci buntu bi jumaa ji jëw benn waay fexeel benn waay aw lu bon wax ci benn waay lu ñaaw te ñu ne julli moo koy fekk ñu ne su fekkee ne julli mënul lay defar wala sikurullah waxal laa ilaha illallah akbar moo ëpp doole julli da nga sa yére dafa am taas ñu ne utal saabu fóotal nga fóot seetut utal omo fóotal nga fóot seetut ñu ne utal ordre soyal boo ko utee boo ko si defee rek mu set gàkk-gàkk bi dëgg mooy laa ilaha illallah moo tax foo yàqoo boo ñëwee mu defar nu la neex mel ko ci jamono boo ñëwee ci laa ilaha illallah boo déggee ndigal bu la tegee ci yoon mu defar la ba nga jag ba képp ku la xool naaw la laa ilaha illallah mooy def loolu kon laa ilaha illallah boobu noonu ci lañu sëriñ bi dugal léegi nag ñu bëri xam nga dañuy dem ci jumaa yi di jullee que ni waaye julli am na ñoo xam ne julli ngistal la ñuy gindi julli am na koo xam ne xam nga la ko tax di dem ci jumaa ji wallahi danaan xaaral ma dem julli ji ngir bu ëllëgee ma dugg àjjana wala xaaral ma dem julli ji ngir bu ëllëgee nit ñi xam ne danaa de ñëw si jumaa ji wala xaaral ma julli ji ndax bu ëllëgee ñu xam ne man maanaam nitu diina laa nangam déedéet du loolu affaire bi du loolu noonu diina ji ngistal bokk ji yàlla dafa ne yuraa'uuna naasa wala yaskuruuna allaha illaa qaliilan wa huwa ma'ahum yaa ngi dem julli di wan nit ñi ne maa ngi julli yaa ngi yuraa'uuna naasa yaa ngi wan nit ñi yaa ngi julli wala yaskuruuna allaha te fàttalikuloo yàlla ci biir julli gi mu ne wa huwa ma'ahum xam naa li nga bëgg li nga def noonu xam naa ko ndax maa ngi ànd ak yow waaye yow dugg àjjana bi nga wax noonu àjjana moom doo fa dugg waaw parce que julli hadratul qalbi wal badani kaman yura rabbi wal yunaaji loolu la sëriñ Cheikh Rafal wax mu ne hadratul qalbi wal badani kaman yura rabbi wal yunaaji daal den wala takun qaahimal jasad mu ne sooy fekkee da nga wax ne yow jullit nga mën ngaa julli balaa ngaa dem julli ci fexeel ba booy julli nga pakkati sa jëmm ak sa ruu ak sa nit sëpp ko ci kanam yàlla kaman yuraa rabbi wal yunaaj nga nekk di xool yàlla di gis kàttanam gi ak dooleem mu ne wala takun qaahimal jasad bul nekk koo xam ne da ngay ñëw sëpp sa jëmm kese pourtant julli ci ëpp léegi loolu la sa jëmm kese ngay taxawal sa génn nga julli ci bu yàgg nekkutoo ci biir jàkk
nekkatoo ci biir jàkka moo tax mu ne kon nag wala takun qaa'imal jasad dal di wax ne yow bu fekkee ne da nga bëgg a bokk julli mu baax waddax wasul fuddulu dunya maha tafakkuri umuri dunya wal tafakkuri umuri al-axirati waddax wàccal dawal geddal fuddulu dunya bon boni adduna yi dawal gon boni adduna yëpp simmeeku ci ba set nga dafa taxaw mu ne maha tafakkuri umuri dunya de bu ci boole sax di xalaat mbiri adduna bal li nekk ci biir julli gi tafakkuri umuri axirati mooy xalaat rek alaxira xalaat rek sa diggante ak yàlla mu ne moo am ci julli gi boo ko mënoon man laa julli sa jullee du baax te loolu lu koy def nag maanaam lu tax nit ki di julli du baax sobe lay nekk sobe gi nag dañ ko def boole ko jaxase ko ak tilim bi nga xam ne mooy génne ci nit ki waaye yàlla wax nañu luy sobe bokkaale mooy sobe loolu la yaa ayyuhal lazina amanu innamal musrikuuna najisun la nga yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ngeen xam ne bokkaale mooy sobe te sobe suuf ku mu nekk ci yow wala yaqrabu hendal masjid di bal dugg si jumaa ji te bokkaale ku dem wuy du Cheikh Moussa wala ku mel ni moom yaa ngi ci kon loolu mooy bokkaale gi kon dañuy wàcce kàddu yi di wax ne ñu ngi jéggali comme ni ñu waxee nii sax parce que depuis ma ñëw dem dama feebar dama ñëw rek feebar biir bu métti mu daane ma mu xaw ma sonnal waaye dañu xam ne Seydina Cheikh Keba Kébé wax dëgg yàlla feebar duñu gàllankoor ci liggéeyam ndax lim jàngale ba dem loolu moo tax ñu jaayante nii rek daal di góorgóorlu feeñal suñu yéene waaye niñ ko bëggoonoon waxee sax mënuñ ko waxee noonu ngir ne suñu doole may ñu ko waaye nag yéene bi moom lañ am te ñi mu ñu gàntu kàddu mbooloo ñi mu ñu gàntu kàddu ku tedd gi lii moo waral ñu dal di ñëw jaayante rek dal di fësal dal di wane ne maanaam liñ ñi jox am nañ ci yëg-yëg liñ ci jox am nañ ci bëgg-bëgg waaye liñ ci jox maanaam bëgg nañ ci def jeexatal waaye li ma doon faral di wax rek ne liggéey bi ñu sàkkuñ ci jërëjëf sàkkuñ ci dara luñ ci sàkku mooy ne fexe maanaam yàlla xam ne moom kese moo tax ñuy liggéey ndax Seydina Cheikh Keba heure bu ñu àndaana moom ba dëpp liñ ko daan ñaanloo dañ naa ko ñaanal ñu buñ rëy ñaanal ñu buñ mës a yëg suñ bopp ci liggéey loolu lañ warloo woon suñu diggante ak moom te am nañ yaakaar ne ñaan gi yàlla dina ko gërëm yàlla nangu na ñaan gi ndax daf ñu daan faral moom moo ñu daan wax ne góor yàlla heure bu yëgee boppam ci li muy liggéey rek yàqu-yàqu mun naa dikk loolu mu ñu ci yeewoon moo tax toujours bu ñu naan kaay leen ma yeewi leen ñu ne ko ñaanal ñu bu ñu rëy parce que rëy beneen affaire bu garaaw la ci góor yàlla si ñëpp la garaaw waaye ci góor yàlla bi la gën a garaaw moo tax yonent bi ne laa yadxulul janna man kaana fi qalbi misqaala sarratin minal kibri ku rëy moom lu bi am ne pépp suuf bu nekk desee sa xol moom doo dugg àjjana bokku la duñ la kontaan te ñu ëpp bëri ñuy liggéey àjjanaa tax waaye àjjana googu bu fekkee ne moo tax ñuy liggéey Serigne Cheikh Keba moom lu mu ñu wax mu ne góor yàlla bul liggéey pour àjjana liggéey pour am yàlla parce que lu tax comment ba daakum taxadoona moo tax mu ne parce que lépp lenn lu nekk maanaam bu dellu jotee day dellu fa mu jógee woon léegi boo fa yaakaaree ab pugus bi dellu boo demee foo jëm kon lim ñu jàngal wér na kon nañ ut yàlla rek buñ amee yàlla duñ ko ñàkk yàlla moom foo mun di ne ci nguuna sax boo fa nekkee mu nekk fa yow waa akiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu